mbokk sénégalais yi ma ñëwaat ci lenn loo xam ne dama leen ko amal ngeen am ko ci man muy dama leen di fàttali ne yàlla na yàlla wërsëgal ñu am ragal yàlla ndax day defar lu bari waaye wax ji sax dama juum day defar lépp lay defar xam naa suma ne lépp di ngeen ne dama bari wax mais même wérgu yaram sax wala feebar sax wérgu ma ne ko ragal yàlla da koy defar xam naa mën nañ ne dama bëgg a joxe misaal rek ba faf ma waxee noonu waaye ma joxe ci misaal ragal yàlla ni muy joxe wér bokk na ci mooy ci ragal yàlla ci ngay gëna mëna di xeexee ak sa baqen nit ki lan lay xeex ak baqenam mooy ci lépp loo xam ne da koy yàqal àddunam ak alaxiram te suñ ne sa àdduna mooy lépp loo xam ne ma ne ko ci àdduna fii nga ko soxla muy sa wér-gu-yaram ma ne ko say waxtu lépp nga xam ngeen ne xel sax musta werante ci lima jote jàllale mooy ragal yàlla moom mën na defar lépp ndax nit ñi buñ doon ragal yàlla rek sama xela ngi dem ci li borom bi subhanahu wa taala di wax ne bu ngeen ragalee yàlla comme ni mu waree rek moom yàlla moo ubbi barke asamaan ak suuf waaye fii dama joxewoon benn misaal ne day joxe wér sama xel daadit man ne ko ñëwoon ci ne bari na ay teggin yoo xam ne buñu ko sàmmee ma ne ko yàlla mën nañoo may wér lu dul ay ndogal ñàkk ko sàmm nag moom yàlla mën nañoo nattoo ay feebar yoo xam ne ci sunuy sabab la jóge li ma noon sànk mën na faj comme damay bëgg ne balaa may romb foofu parce que dugguma ci li ma tax a jóg ci waxtaan bi waaw ragal yàlla mën na faj ni mu ne faj nag bari na mooy bépp nattu boo xam ne yàlla daf la ko teg ndax bu leen fàtte ne nattukat donte yaa sabab lu bon sax waaye boo tuubee suñ borom mën na la koo jéggal kon gis ngeen ragal yàlla ngi noonu di feeñ foofu ndax kay tuub ragal yàlla koy lal mu dee tuub bi ñu xam ci lislaam waaye tam yow mi nga xam ne danga am nattu bu munti doon ragal yàlla sa ñaan mun na la man ko jëriñ parce que ñaan ba ca gën mooy ca ka nga xam ne dafa ragal yàlla loolu la yonante bi alayhi salaatu wasalaam doon di junju tuuti ne naka koo xam ne limiy sol dafa xaram limiy lekk dafa xaram maanaam di joxe misaal pour di wane ne koo xam ne ragalul yàlla ba pare bu amee aaju yëkkati loxam naan yaa rabbi mi ne naka kooku ndax kooku yàlla dina ko wuyu mi ngi jàngale ne nañu ragal yàlla suñ bëggee yàlla duñu wuyu beneen bi tam mooy man ne ko sëñ leen wax ne ragal yàlla ci boppam ak feebar bokk na ci ni muy fejee feebar mooy ki nga xam ne dafa ragal yàlla stress dafa mën a yokk feebar docteur yi sax xam nañ loolu maanaam ki ragal yàlla bu ko yàlla nattoo ab feebar ragal yàllam day dellu di ko wéttali di ko day may mu am ma ne ko liñ naan no stress loolu tamit dafa mën a jouer lool macha allah kon yàlla nañ yàlla may ragal yàlla te it day taxitam ma ne ko ka gaawa saalib ki ragal yàlla moom ma ne ko loolu mën na koo bañ a dal
kon déjà ci wàllu psychologique bi nga xam ne daf koy def te loolu am solo lool ci wàllu wérgu yaram. kon ñu tëj buntu boobu dugg nag ci liñ bëggoon wax. liñ bëggoon wax tey mooy bari na réeroo xuloo yu bari yoo xam ne ñàkk ragal yàlla moo koy lal. xam naa suñ ko waxee dañ naan sax lépp xuloo yépp ñàkk ragal moo koy ndax tey ji tey bu ñaar doon xuloo tey ñu indil leen ma ne ko palaat mooy ma ne ko ndap boo xam ne ragal yàlla moo ci nekk. même bu ñu réeroo woon sax daañu am ma ne ko déggoo, ndax li ma jublu ci réeroo mooy kenn ci ñoom ñaar kenn du xam kan moo am dëgg, waaye ragal yàlla dina tax daañu déggoo, ndax kenn ku ci nekk après di nga xam ne danga wara delloo mbir yi ci borom subhanahu wa taala, jéggale muñ. te ñaar yooyu kise moom mooy li nga xam ne moom mooy defar ma ne ko ay réeroo. waaye beneen bi tam mooy ragal yàlla ci bunt bi li ma ci gën a bëgg a wax fii mooy bari na ay réeroo yoo xam ne ñàkk ragal yàlla moo koy lal. ndax nit ki kat boo ragalee yàlla doo rëy te boo rëyulee war nga nangu ku la wax dëgg. yow mi tamit boo ragalee yàlla itam war nga fexe ba boy wax nit ki dëgg nga bañ ko waxee noo xam ne day tax moom muy fippu, ndax day yëg ne yow bi nga koy wax dëgg waxatoo ko te yàlla rek tax, waaye danga ko wax waxin boo xam ne danga ci yéegaale sa bopp. maanaam kuy wax dëgg boole ci mer, waaw, wala boole ci ngistal, wala boole lee ci xeeweel, wala yu mel noonu. su booba ma ne ko loolu day indi problème. xam naa su xel mi ngi dem ci yonent yàlla Musa bi ko yàlla yónnee ci Firawna. te kat gis ngeen Firawna ni ko yàlla toroxalee ci géej gi. gis ngeen kat ma ne ko Firawna ni nga xamante ne noonu la ko yàlla doon joxe misaal avant mu koy toroxal, jeqi-jeqi teg dëkk ba nattu bii daal di tegaat beneen. yooyu yëpp suñ borom mi ngi koy wan ma ne ko Firawna yemal. fii liñ bëgg wax mooy àndax ne sunu borom mënoon naa teela toroxal Firawna, àndax ne sunu borom mooy yor kàttan boo xam ne xajul ci boo boole mindeef yëpp seen kàttan xajul ci ñoom. waxatuma nag benn nit rek boo xam ne bu ñàkk solo la, nga xam ne yow feebar bu ñàkk solo bu la ko suñ borom tegee nga jaaxle. waaye àndax loolu yépp suñ borom dafa ne ma ne ko Muusa boo demee di waxax moom waxin bu nooy te bañ a dekkil rëyam. kon mooy boo dëggoo booy jottali dëgg itamit xamal ne amoo ci wàll, ndax soo amoon wàll ci dëgg boobu da ngay defaru ba pare te kenn ku mat amul. loolu waxoon naa ko ci samay vidéo yi passé. waaye fii li ma bëgg wax mooy encore itam nit ñi tamit rëy nañu rëyaay boo xam ne ci noonu la seytaane di jaaree ci ñoom ba lu ñàkk fayda day jur ci ñoom ay gaaw yéeg seen bopp. te yooyu mooy indi ay rancune ak deflanteex yi kenn xamul. maanaam yooyu yëpp boo ko seetloo yooyu kese mooy indi ay ma nekk lu ci ëpp ci noonu. dama ci joxe misaal, nit day seqax yow benn mbir ma ne ko nga war a seqax moom lii boo ko seqax moom mu mer, wala ngay seqax nit benn mbir man ne ko ab ñeme yàllam ci jikko wala bokk yu mel noonu am nu mu mel, ngay bëgga di moytu pour mu di la lor mu yëg ci boppam. léeg-léeg moom it mu am nu mu defee yow it nga di ko ci topp te mënoon nga ko cee bañ a topp, ndax ku bon jikko wala ñaaw jikko loolu ëpp naa di ko ci topp. ndax kenn ñaanul yàlla bon, fekkee xam ngeen lan mooy bon te xam lan mooy ma ne ko ñi ñekk sa digganteex sa borom.
kon foofu lay waxee su ma doon joxe misaal daal mooy léeg-léeg nga gis nit di fayantox nit fekk ñàkk ragal yàlla rek wala itam nit wa war di wax fulam donte da koy nooyal ngir wareef la waaye du ko ñeme wax ngir ay sentiment yu foo yooyu di jur ay jafe-jafe xam naa fii duñ ko leeral ba mu leer waaye yàlla na yàlla may leen dégg defal barkeel suñu wax ji ñuy def nii salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xam naa bii du xaj ci TikTok dañ koy yemale ci ma ne ko ci YouTube wala ci Facebook incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokk As Babacar Sadikh Da Costa